salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk bi jaay Cheikhuna Ahmadul Khadim ak yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Diaga 7 Pro TV waa comme nañ ko daan defee yéen rek ci baatu wolofal noonu la ñuy àndaatee yéen ci yóbbalu safar waa kon nag ñoo ngi ci juróom benneelu jouru safar waa Baye Mbacke Mboup kan mooy Sidi Ibrahima Fall Lamp ñu ne Baye Modou Moustapha Fall maami Serigne Cheikh Fall Baye góor maami Serigne Cheikh Ndigal Fall buntub yoon bi maam Cheikh Ibrahima Fall mës nañ xibaar ak njébaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ni ko Serigne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe maam Cheikh Ibrahima Fall daan na wax naan Serigne Bamba ab dëkk la man maam Cheikh maay yoon ba fa jëm ba looloo war ñu tuddee ko Lamp Babil Mouridina muy leer bay leeralee maam Cheikh Ibrahima Fall bu du woon ak moom kenn du xam Serigne Bamba jërëjëf Lamp yóbbalu safar ak Serigne Mbacke Mboup bu leen ko wuute la voie de la paix et de la solidarité de l'espoir tuwar fa kàlla macha allah Baye Mbacke Mboup waxtaan wi mën na sëkk mën na matale na waa kon nag ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci safar si ci fukki fan ak juróom di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ak ku wér ànd ku wér kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci yeneeni waxtaan wi nag ñoo ngi ciy ànd ak Diaga Pro 7 TV ak Sene Pro TV kon nag abonné leen aimé leen partagé leen ndax ñu gën a mën a wéyal liggéey bi kon nag ñu yend ak jàmm. Diaga 7 Pro TV, la chaîne qui vous donne des informations en temps réel et qui ne vous sépare plus jamais.